xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Amadou Sall di doom ci président Macky Sall ginnaaw bañ ko jébalee ak convocation ngir mu daal di ñëw daal di uy yoonu réewu Sénégal suba war a tombeek le 7 mai 2025 bi ñu jëm kookee di Amadou Sall dafa nar a daal di bañ a ñëw uy ji convocation boobee nga xam ne yoonu réewu Sénégal daal dina koy jébbal. ana lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne Amadou Sall suba à partir de 10h la war a dem ci biir division des investigations criminelles daal di uy ci convocation bi nga xam ne dañ ko daal di jébbal te mu daal di concerné coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo Farba Ngom ak Tahirou Sarr te mu toll ci 125 milliards de francs CFA. si li ni mel kookee di Amadou Sall waa CENTIF dañoo dem ba daal di gis que ne kookee di Amadou Sall da cee daal di laale ci mbirum 10 milliards yi nga xam ne dafa war a daal di ñëw daal di koy leeral ci kanamu pôle judiciaire et financier. waaye nag kookee di Amadou Sall ba tey kenn gisugu ko mu daal di débarquer daal di ñëw ci réewu Sénégal. waaye tamit leneen luy firndeel que ne Amadou Sall namuta ñëw daal di uyu ci convocation bi nga xam ne moom lañ ko daal di jébal suba moom mooy que ne dafa daal di wax kii di Abdou Karim Mbacké di xaritam bi nga xam ne ñoom ñaar lañ daal di jébal convocation ngir kookee daal di nas ay pexe daw génn ci réewu Sénégal balaa suba di bés bi nga xam ne moom lañ ko daal di convoqué. waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Abdou Karim Mbacké jotut a génn ci réewu Sénégal te suba moom par la force dina dem daal di uy ji convocation bi nga xam ne moom lañ ko daal di jébal. waaye beneen mbir tamit bi nga xam ne moom mooy sabab kookee di Amadou Sall andi ko ci réewu Sénégal ci ay convocation du daal di yomb moom mooy que ne kookee di Amadou Sall dafa am beneen nationalité te nationalité boobee akub nationalité américaine la. te waa Amérique dafa bokk seen politique que ne seeni citoyen ñoom duñ ko jël di ko jébbal beneen réew te kookee di Amadou Sall ginnaaw ba mu lekkee alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk nekkoon doomu président de la République moom daal dinay taamu beneen nationalité ngir daal di daw réew mi nga xam ne fii la jële woon alal bi di ko doon lekk comme ni mu ko neexee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.